kon maa ngi dénk saa bopp di leen dénk lawraat yi jàng alxuraan jàng xasida nañ ciy farlu te def ci suñu yitte te def ci suñu pas-pas te bañ koo tongu ndax ku ci ne yaa ngi jeexal say waxtu ak ci sa temps loo xamante ni ëllëg wiccu doomu la ñuy jural ci loo xamante ni mënoon nga faa jàng la nga war a jàng ci alxuraan mënoon nga faa def say dogi sikir mënoon nga faa defit say dogi xasida nga di ko jeexal ci leneen léeg-léeg que nit day dem ba duutul yëgati dara ci digganteem ak borom te fekk na kat léeg-léeg nga dem ba defee ni fa nga doon wutal ndox dafa manqué fekk yaa rootee tudd ndox moom du jeex mukk du déey mukk waaye nag doxatoo ne damay roote yaa nga toog rek fa nga toog topp yi tey adduna yi rek su ko defee zikkaroo jàngoo alxuraan tuddoo yàlla fa ñuy naana yi demoo fa fa ñuy roote yi demoo fa wala danga fa gëj lool loole it dana tax nit ki woyof nit ci boppam woyof boo xam ni dara du ko teg lu may boppam dong lay doon ndax na mu war a doxee da caa des lu bari kon ndigal yi nañ koy fonk diiwaan yi nga xamante ni ñu ngi ci gox yi ak fu ñu mën di nekk nañ koy dundal ci tàmbaliwaat daje bi fu diiwaan mën di nekk nañu daje ci seen biir di waxtaan ci seen biir di sottante xelaat ci seen biir di daje di jàng alxuraan di daje di jàng xasida di daje di fàttalante ak it di dimbalante ci seen biir ci ku tane morom ma dimbali ko ci xel ci am te jëmmi suñu borom rek tax te comme doon ci noonu muy nangu dogalu suñu borom te morom ma waxtaan léeg-léegi ci kuréel yi ànd lu jafe lay doon léeg-léeg waaye ñum ci man di doon fa ñuy daje di fàttalante ak a déggante ku man di doon lu baax rek la koy téel ci lépp lu muy wax ak ci lépp lu muy jëf ak ci lépp lu muy melawoo mbooloo suñu àndee dañuy tanante ci xel waaye dañuy tanante it ci am yaar yëpp ñu ciy dimbalante ku ci def rëcc ci biir mbooloo mun man di doon nañuy layante biir te bañ di jëwante mbooloo it buñ àndee kenn ku man di doon ci nun la ko jaaxal te moroom na ko waxtaane moom te bañ a dem fenn toog fa di ko fa jëw muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw bari bi ñeente ay weex wala ndaje am nga di ca wax sa waxi personnel loolu gënut ci biir ndaje kuréel yoo xamante ni yàlla rek moo leen boole yàlla moo leen boole nag fuñ ca dajee nañ koy waxtaane ak buum gënañ ca jokkale muy sëriñ bi te jëmmi suñu borom rek tax ndax mbooloo kat fuñ daje di tudd yàlla malaayika yi dañ leen di wër di sotti xéewalu suñu borom ci ñoom di sotti yërmande suñu borom ci ñoom di far seeni ñaawteef di leen bindal ay yiw di leen yëkkati ay daraja mu wax mu tàmbalee ci kenn ba ci ñaar ba ci ñett ba ci ñeent ak lu mbooloo mu mel ni toll loolu mooy tax daje gi di am njariñ day yokk yërmande suñu borom ci ñun ñëpp subhanahu wa taala kon kuréel yi fépp fu ñu mën di nekk nañuy dundalaat daje yi diiwaan yi di ca teew te yàlla rek tax ndaje yi ñuy woote it lu mel ni lii nga xamante ni weer lañ ko daan def ci jannatul firdaws si Kër Mbaye Fall tey ñu indi ko fii ci jannatul firdaws si Thiès ñu di ko dundalaat te jëmmi suñu borom rek tax fu mu jotee lu bokk di ca teew dund dafa gàtt te it xat te kenn xamut it kañ nga fi bàyyi ko kon nañuy dimbalante di jàppalante te fu ñu dajee it ñuy fàttalante la ñu tax a daje bañ a daje rek ngir naan kafe rek ak soowoo ku ne dem déedéet waaye daje bi lii tax mu am njariñ bu ñu teewee ñun ñëpp teewal suñuy xol ci suñu borom teewal ak màggam ak kawaayam ak sellaayam tuubal ko sant ko ñaan ko du ñàkk mbrus ci mbooloo nga xam ne bu ko nangulee nangu ci des ñëpp man naa am it mbooloo bi ñu ci ëpp it mu rus leen boobu ñaanee mu yóbbaale ñaanu ña ca des seenu cant it mu yóbbaale cant ña ca des ci nangoo gi mu leen di nangoo loolu mooy tax daje am solo